fa tabarakallahu
gamu sutero sun xel ñep dana dem ci cheikhuna al hajj malik si radiyallahu ta'ala anhu di ko rendre hommage ci fimu eggale gamu ci senegal ak ci afrique ñoy ziar njabot yep li khalifa bi serigne babakar si mohammed mansour ak rakam pap malik si serigne sidi ahmed tabarakallah ak hadra ba yep ci di ñaan yalla julli yi fu ñu xey ba ñu fa gonté di gamu ji yalla sam leen ci dem ak ci delu ci fi ci hadratul ihsan ci keur serigne al hajj major sisi radiyallahu ta'ala anhu di nañ fi amal gamu ji ak fukki faru burday ñu bëgg leen wax ci ay gat baat yu gat lan mo waral gamu ak lan nit moy sansu burda gamu ñu bare suñu ko déggé danañ ko askanel tariqa tijal wante gamu so sété ba ci bir du mbiru tariqa mbiru sharia la mbiru sunna la ndax yalla subhanahu wa ta'ala mo jëk maggal yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam te santane ku ko maggal wax ci alquran inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يالا موني موم تي بوبام تي جيمو يالا ميغي اندك اي ملائكام دي جولي تي يونتي بي صلى الله عليه وسلم موني يين ني گم يالا نيغين جولي تي سرمل تي مو اللهم صل على سيدنا محمد وسلم كون يالا مانيفينا لا غراندور دي بروفيس صلى الله عليه وسلم اوردونين المسلمين كرويان يي ñu di julli ci mom julli gogou magal niko borom xam xam yi tafsiré mu melna itamit yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy ki jëk jëfé ndigalu yalla kon ci bir magal gogou mom yalla xir na ko ci di magal gané aduna motax so xolé l'imam muslim ci hadith bo xamni solo nako jëlé ci abu qatada radiyallahu anhu muni bañu laaje yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam lan mo waral nga di wor altine dafa tontu ni haza yawmu wulidtu fihi aw unzila alayya fihi muni bisu altine ci la yalla ci la gane aduna wante bisu altine ci dama yalla yoni donc so xolé nit normal sax bisu anniversaire daf koy sante wat yalla bis bo xamanteni amon na ci teranga wala ndomba tank wala raaya wala diplome wala mo am ci soxna sax daf koy fété di ci sante yalla kon yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mitax yalla jëri ci le nayam indi ñu ci l'existant fa dara nekkul nal adami inal wujudi jëri ñu ci fu dara nekkul indi ñu ci lu nekk tax yalla amul ñu yalla amal wéra jant ak bidew asman ak suuf mais koku su bisam jotté dafa jaabu ñu dello ko ñukkal sante ko yalla mais aussi sante yalla ci révélation bi alquran ci yoni gi mu yoni alquran motax mu ni qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu neena fadlullahi ibnu abbas neena moy alquran rahmatullahi moy yaronte bi sallallahu alayhi wasallam donc si ñaari ngeenel yoyu alquran ak yaronte bi neena falyafrahu bikti bikti moy fete ko moy magal ko woné sa contentement ci ñaari xéewal yi yalla yondé la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ju ni at bi muy laq di wuy ju borom teural na lu tollu ak 63 ci ay gëlem ñu ray ko musafaka fi sabilillah lolu tamit anamu magal tabarakallah ak sante yalla ni koy indi jox bobu mission bamu matal ko di dem de manière honorable borom xam xam ni nañu ulama ul tafsir nañu lolou tamit tabarakallah mandar ga magal la yalla yi magnifie la grandeur du prophète à travers beaucoup de versets du coran wax ni laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim nena dikki na len yonent bo xamni ku tedd la ne nit la na yeen ci yalla bok nit la giru nit lañ ko bind wante ku khir la harisun alaykum dafa khir am engouement pour ngeen nek julit ngeen gem yalla koku
engouement bobu ak yirmandem bobu ci lañu yalla suturalé def ñu julit xirtam ñu ci yoon war nañ ko sante et tant d'autres versets yo xamanteni alcorane yeb tabarakallah def sé delu ci wat alors koku moy magal gi amna nak ci aduna bi ay borom xam xam yo xamanteni dañu wax ni magal bid'a la sañ nañ ko mais bid'a moy innovation dafa am bid'a mustahsana ak bid'a sayyi'a dafa am une bonne innovation et une mauvaise innovation innovation moy luñu sos lo xamanteni amul won ci jamono yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam te bok ñom ñoko wax mais yaronte bi magal na gane aduna borom xam xam yi nak ni lepp lo xamni nit da naka def té mu woor ni depo nak santane alquran ak sunna sudé innovation tam innovation bu baax gam jang alquran def salatu ala nabi dajé ci jakkay di tuddu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam di salatu tasbih togg ay ñam jox julit yi ñi ge gisé gisé fassante couleuré yéssarante couleuré ah lool di suré bid'a tamit bid'a la waxanti ni profet légui ñu jëm ci al burda burda cheikhuna al hajj malik si radiyallahu anhu moko indi tam innovation la mais innovation bu rafet la alors dafa am i wuté ci borom xam xam yi dañu wax ni yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam guddé wu jëk gi ci rebel awor ci la gané aduna ñeneen wax ni dédé guddu ñaarël bi la ñeneen ni dédé guddu ñettël bi la ñeneen ni guddu ñettël bi la ñi ni guddu juroomël bi la ba ci fukki fan yi ak ben amul kenn ku ci wax dara dara xew ci fukki fan yi ak ñaar ñi ëpp ci borom xam xam yi ci lañu d'accord cheikhul hajj malik si ci sagesse pertinence ak inspiration divine bu ko yalla may di xam nga buñu dugg ci wérante bi 10 jours yi ni yo xamanteni nañu dekk na def na napkat yi tek filé mbaal suñu mbaalé guddi gi ci salatu ala nabi dañu woor ni au bout des 10 nuits suñu ko yégué ak suñu ko yégul dajé nañu ak la bonne nuit kon magal nañu guddi yépp muni 11e goudi li nga xamanteni amu ci ben wérante nañu ko noppal 12e bi di goudi ga amu koku teggu na ci teggu way motax tabarakallah fofu le fondement burda nek mu tanal ñu li tax ñu tax ñu wax burda qasida yi ay poème la yo xamanteni imamul busri moko bind imamul busri radiyallahu anhu nitu yalla bu mag la borom xam xam ci téré yi wax nañ ñu ni origine maghrébin la digënté maroc algérie ci frontière yoyu la juddo la ay mbokam mbok mais mom nga juddo dallas dekk bu nek ci misr mais mi siwe ci boussir boussir moy dekk ba mu jangé alquran jangé fa xam xam ba tal yalla feñal ko fa la bindé qasida yi mo ñaan ko al boussir natif originaire de boussir boussir Boussiri bobu nak nek un grand poète dans le monde arabe di bind ay qasida do lu intercession tawassul ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam par rapport ak fièvre bu ko dalon hémiplégie mo am paralysie fajuna fu nek te wewir bi muy bind qasida yi ba exi ci fa mablaghul ilm fihi annahu bashar am lu xew di bind ba nan nana doy dal ni ki ma len di wax lo mën xam ci mom rek nara doy nit la yoonent bi feñu ko ni ko eggalel mënatul dem yoonent bi ni ko bindal annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihim ni ko tek ci ni mom kat ko ngay wax mo gën ci ko yalla bind bu sayri bind bu mu eggalé qasida yi tedd guddi yalla won ko ci genti yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mudi ray tank yi nga xamanteni mo paralyser won fi lillahi alhamd ba mu yewo ci genti ga dafa jog len doxi soxla Allahu akbar miracle bobu am ngir ci lañu ni burda waxu yonnati bi mo laq ci bu sey moko fajj motax soy me ci rewu arab yi luñu contre gamu gam da fek ñinga jang burda dañu ko gëm nak
Sidi Hadj Malick indil ñu burda mu nek 160 vers yo xamanteni grammaire bi littérature bi rhétorique bi et la profondeur xam xam bi ci nek mais dafa djegi dayo mu indil ñuko ni 10 jours yi guddi gu nek da ngeen ci jagg ben buntu yidi salatu ala nabi salatu ala nabi moy dan di ngeen di way mawla ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim ni yalla yow bur yalla julli te seulmal ci sang bi nga xamanteni modi gën ci bindef julli gu du top dok koku salatu ala nabi la te salatu ala nabi na moy espace hadra bi mu indi la hadratu salatu ala nabi pour ñin ñi texé ndax moni sallallahu alayhi wasallam man salla alayya marratan sallallahu biha 10 marrat ku julli si man fukki yoon yalla julli si yow ku julli si man ben yoon yalla julli si yow fukki yoon ne ku julli si mom fukki yoon yalla julli si yow témer yoon mais ku julli si mom témer yoon yalla julli si yow junne yoon te ku yalla julli si yow junne yoon haramallahu jasadahu 'ala an-nar siram aram na safar ma japp ni kon chance la bu yalla may humanité bi jamono ju nek su gamu joté ñu am chance man burda ci salatu ala nabi ngir mën tax donc instance la yo xamanteni damay wax ñepp lancé appel jeunesse bi jigen ni mak ni ñi febar ñi am njaqare ñi am tiss ñi am bala ñi seen xel dem nañu dem ci burda ya avec une intention sincère yini tawassul ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam inshallah ta'ala ne yalla fajewon bu seyri ci paradise bi yalla meuna faj sen aju teggi len sen jankal kon jaram sayyid al-hajj malik si radiyallahu ta'ala anhu ci bi le teranga ñun nak a saint bi fi ci ndar chance bi ñu am moy serigne alhaji madjor sisi radiyallahu anhu mo fi joge won dem si jebelu ci sayyid abubakar si radiyallahu ta'ala anhu jaxaso ak mom jaayante ak mom gëm ko djibul ko lepp serigne babakar si radhiyallahu ta'ala jox ko ndigul samp dayil jox ko ndigul samp dayil en 1953 jox ko dayil bu tuddu dayilatul mutahabbin fillah moy ñi nga xamni dañu soppante ci yalla jox ko ndigul gam en 1955 ci sindole ni ko gam gëcce tiwaawon gam sayyid al-hajj malik si radhiyallahu ta'ala anhu man sama gam babakar si maga ndar allah yi ma jor si sama nek koku tabarakallah moy li am moy gam gi mu teye ko teye bu rafet wax na ne at momu def ko laaj ni ko suma demé lan lay wax munu ko nga waxtana ñom ci sharia bi sama tour sax so mu ne bañ ko tuddu lolu mo mos non itim at mu jot waxtan ben tem ci sharia bi bu ñepp man jariñu a relation ak serigne babakar si relation spirituelle bu profonde la joxna ko ndigalu khas joxna ko ci tariqa bi ay asra joxna ko lepp lo xamanteni khalifu ci tariqa bi war na ko taxawé mu taxawé ko nok ak rigueur taxawé ko ak résistance taxawé ko ak loyauté taxawé ko ak abnégation ak engagement tabarakallah ba yalla may ko ci lamu ko may mu teyé mbolo mi ba xey suba nak ak jeburnu ko buy ji borom fekki serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu lek bi nak tay ji ñun ak suñu ay frère ak hadara bi ak imam yi ak muqaddam yi ak communauté bi yeb ño andando di ko liggéeyal ci lamu doon liggéeyal serigne babakar si ci keur yonenti bi sallallahu alayhi wasallam mo waral gamu gi ñu di gamu insha allah ta'ala le 19 novembre ak wa senegal yeb ñaan yalla yan nañ ko fekke e yan nañ ko tal te di si wo julit yeb tabarakallah fuñu ma nek ci aduna bi mais rawatene war ndar ndax gamu serigne babakar si la gamu ndar la gamu senegal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh